dañu bàyyi ba mu xëy di liggéeyi fajar ñu kar ko ci yoon bi daal di yëkkati ndox mu tàng jër bay bax daal di ko koy sotti lam ca jublu woon mooy yàq kanamam daal di koy xañ ay gët mu jaare fa daal di silmaxa mbokk ak xarit yu ni seetaan ci Sénégal TV dal leen ci xew-xew bu tiis bi ñu leen jëlale ci diiwaan bi nga xam moo di Ngor mu mel ni lu def waxulu ay di njàmbat waaye léegi dina dem ba nekk tiis ba tax na tiis la leen jëlale fi nga xam moo di Ngiraneen jëm fi nga xam moo di càllal ci ay matchu nawetaan yu fa xew lu ni këtt ni jonn dañ ni lu ni këtt nag lu ni jonn moo ko fii daal di jële ba tax na violence bi nga xam di jóge ci biir nawetaan dafa jot ñu jële ko ci li nga xam moo di réew mi mbir mi nag mi ngi xewe fi nga xam ne ci dëgg-dëgg mooy diwaanu Ngor ci matchu nawetaan bu fa amoon diggante équipe bi nga xam moom la ñuy wooyee Barak bi ak équipe bi nga xam moo di Arafat Barak bi am ndam ci seen kaw waaye nag dafa am musiba bu ca daal di am mu nekk mbir moo xam ni ku ko dégg da nga naan loxo dar na gémmiñ ca yóbbaalewul li nga xam mooy tibb ceeb xale bu jigéen bii nga xam ni moom la ñuy wooyee Xaar Kan moom nag ba match ba jeexee mu mel ni ñi fare fi nga xam moo di Barak bi daf leen romb ñu sànni ko li nga xam moo di pétard mu tàkk ci kaw ba mu maree mu jàmmarloo ak ñoom ñu yëkkati fa ay kaddu yoo xam dafa ñagas ñu daal di koy menacé bàyyi ko ba bis boo xam dafa dem di réparer li nga xam moo di portable am ñu fekk ko fa dóor ko ardoise sotoo ko duma ko loolu nag way juróom bu jigéen ba mu ko yëgee di Astu Ndooy dafa ñëw jàppale ki nga xam moo di doomam coow judduwaat foofu mu indiwaat beneen jàmmarloo digganteem ak ñeneen ñoo xam ni nee nañ lanu am bëgguñu ko dinañ ko fexeel dañu bàyyi ba mu xëy di liggéeyi fajar juróom-ñaari waxtu 7 heures bi jot lee ñibbis fi nga xam mu di këram ñu kar ko ci yoon bi ki ko kar ci yoon bi nag moo ko lañuy wooyee Fatou Wade Cissé daal di yëkkati ndox mu tàng jër bay bax daal di ko koy sotti la hawla wala quwwata lam ca jublu woon mooy yàq kanamam daal di koy xañ ay gët mu jaare fa daal di silmaxa waaye yàlla daf ko daal di dimbali mu baare ak loxoom ba tax ndox mu tàng bi daal di koy soodee lakk loxo yi yàq li nga xam moo di yaram moom Astu Ndooy moomu nag yóbbu nañ ko kër docteur def na li nga xam moo di plaintam docteur yi xool ko ba tax nag ki nga xam moo di Fatou Wade Cissé ma def loolu teg nañ ko loxo yóbbu ko fa mbaxana doonee benn jàllale nañ ko defeere ko ca dañ koy daal di atte ci li nga xam mooy flagrant délit mbir moomu nag ba mu jàllee bëri na nit ñoo xam ne ay notable lañu ay kilifa ñëw bugg ci sotti ndox mu sedd ngir ñu bàyyi ko waaye nag kii nga xam moo di Fatou Wade Cissé récidiviste la boo leen ko déggee mooy nit ko xam day def di defar mës na agressé nit lamset kanamam tey bu soodee nit dañ ko war a yóbbu fa mbaxana doone benn yoon teg ko ci yoon nit la ko xam ni dañ ko war a mën a yar kii nga xam ne moo di Astu Ndooy jamono yi mi ngi ci métit mi ngi ci tiis borom këram bi nga xam moo di Babou Kan jokkoon nañ ak moom nee na ca dëgg-dëgg lépp lu ci yoon wax dinañ ko daal di doxal xaar li nga xam moom la yoon di àtte ci mbir moomu nekk mbir moo xam ni way juróom bu jigéen moom Astu Ndooy tamit day ca dëgg-dëgg nee na loolu du bàyyi mu daal di sedd faw nag ñu dem fa mbaxana doonee benn dinañu dikkaat ak yéen ci waxtaan bu gën a yaatu ak interview boo xam ne information yi dinañ ko gën a tasaare mu gën a leer ci li nga xam moo xew ci diiwaanu fi nga xam moo di Ngor diggante Ngiraneen ak fi nga xam moo di Càllal match nawetaan bu doxoon diggante Barak bi ak Arafat mujjee ci soode ndox mu tàng boo xam ni lii dafa nekk loo xam dañ ko fi war a jële mu nekk tiis woo xam ni bëggunu muy répété wu ci li nga xam ni ca dëgg-dëgg moo di biir koñ yi ci ay nit yoo xam ne ay dëkkandoo lañu kon nag teg leen seen baaraam foofu dinañu dikkaat ci xew-xew bi gën koo yaatal leen wax ni nag wax Sénégal TV ñoo leen indiloon tey waxtaan wii waaye tiis bi dinañ ci ñëwaat mu gën a yaatu kon nag dem dikkaat masta yàq ngoro ñu naan yu ndox dikkaat ak yéen ci mbir mi xew fi nga xam ni moo di Ngor wasalaam